Tu n'es mon cœur. Yaw Moussa Fay. Gis nga li. Gis boko joxe kenen. Dama koy dag. Mune ko yaw taw. Yaw xolu taw. Hein? Ala mo la wax dal ni ñew ci benen dal bi ma duggalon dem degg na bari na commande tamit bi ñu ñew ci bi bu ci ne carton la jënd man xawma ñew ci nan ko jaay ma ay demi carton de bi 42 la bi amna ba 42 marque bi gis ngeen ko amna ba 42 dal bi duggalon na ko dem amna ba 42 Cristian Jor. Xamal mo gëna neex di jàngo bëgg jaay ay man. Manan ko Cristian Jor. Salaam alaykum. Na ngeen def? Man la maam ñay savon. Borom Cristian Jor. Salaam alaykum. Am bokk yi a dess na benen couleur de. Man la maam ñay savon. Borom Kilinas Dor lay jaay. Kilizan Ronald John lay jaay. Marque yi la ci am. Amna 3 couleurs. Kilisan Matar Jor lay jaay. Jor Kilisan Matar. Jom Matar bu papa ti job. Ay do bu ma jume. Wo ma ye dama. Ay. Bayil xel mané may dal bi fofu la soxé ko Cristian Matar Jor 10 000 lay jar mom bébé 10 000 lay jar 77 300 78 400 78 300 04 12 Cristian Matar Jor mba matar bi ma patim job ay da buma jume wo ma ye dama bayil xel mané bay way dal bi moy Cristian Matar Job subatel dal bi nan la tuddu fu deugante ñay Cristian Saver Jor neena dal bi fu neena du samay wax de fune la dal bi Cristian Matar Jor la tudd Cristian Matar Jor boko xamul da ngay wote ne Job Matar guma Fatoum Job marque Job Matar kuma Fatoum Job ay da buma jume woma yedma bi 42 la bi 41 bi 39 dal bi débarqué Sayyidina Mohamed boy xulum ni deba simbi ko mbecc ko day depp mbecc dal Cristian Jor la marque dal Cristian Jor dal bi non la tuddu marque bi Cristian Jor Mitrina Cristian Matar Jor Mitrina Climatalas Mitrina xam nga marque dal bi Climatalas dal bi marque dal bi mam da tabo moto indi fi sa detaay xana nan la tudd Climatalas satana ci di ndior dal bi mam ngay boko dugal ay man kilim bi dina ma ray ma yaram lay wo mu ñew defaral mok dal bi xamal la tudd Cristian Matar Jor dal bi waxal deugenta ñaan lan lañ ci bind Cristian Jor mom no way ban bu ko pé da koy ju Cristian Jor tudd Cristian mo do bu mo la wax mo bo dire ya Cristian Matar Jor la marque bi tudd
Isinan matran jor la marque bi duggu itirin matran jor matar jor subatel la mata bi tuddo wala bo xamul marque bi nga ne job matar guma batim job ay ay da bu majume wo ma yedma xale la lañu bind non la dal bi tuddo nene wa ko dal mu tuddo Christian Dior la tuddo Christian Dior Christian yo no ko waxe ban marque dal bi Christian Dior la marque Dior la ñu tuddé ko Christian Matar Dior fo sonu na il faut couper à live waay ko carton dal ni bari na né hein carton bi ci sou dal ni lo Kirisi mata jori dadi ngoko. Aido jori na. Ini bagaimana? Kuma matar, kuma batin job. Aido bumbu jume, woma yetu ma. Bayil kelmane bay. Ay, ay. Sama rak sama yaay kati job ay bayil xelmane bay mama tar uma patim job ay ay da bu ma jume wo ma ye dama ndaysan bayil xelmane bay bayil xelmane bay ya mëna xolé xolal duma matar buma batim job xana mo wiruma bu baax ay da buma joomé boma yedma ay ay muneko bayil xel ma ni bay namo suma nekkon gewel ma xamni ma meuna way may baye ba xew yow am mo sañse xana xamo gewel buy dem de wayan da wara sañse mo dem sañte lu rafet and ak sama guer suma ne gewelo mbayo matik biscuit jalax ko mu da ba par dama wodo seur tak ay fer nan ko matik biscuit jalax ko mu dan bom bom sig di joy ma matati ko wo ile suka ba bura li atanal maja sama far bi wutal na ma nek dajal bako xolal suba deewul dina bot sa dom rogantiko awo boku awa ya ta yaay xawma la lak buma matar buma patim job ay ada buma jume wo ma yetuma ay bayil xel ma ni bay mo ban na kamigal buma dofé dof bu nakare fat lay don na damay bëgg adina damay xey sancha ba jek sol ay ye di wax waxi dof di def fi dof yow eh bi gëna mo won couleur bi gis nga waxana la amna benen couleur ya ni ci couleur yi bu gëna ñu ko wala ah damay noppal ba ci kanam rek yenen bagage yi ñew fekk ñom fantam bu ñew ma gënne yenen bagage ma sé dama sonno xana xamoo man suma gëmento damay délire té fim né ni bala ma mëna nelaw il faut ma lek xal te du nelaw yaay dégg amna ño xamni ñi ngi bind ci direct bi nenañ mam jaay sa wax xel mi dafa commencé dem amna ñi bind lool da xalé ni sama xel mi dafa def neen dama dof fu ma deug la dama dof bay mo dofé jongo mo dofé ñu suma defé bañ yob ma refaneri mbaa ñu gis xalé bu jongo ma xam nga dof bu jongo ma moy doon man dugalaan nañ fi dé waaw bagage yi dem na jibi en bay na mako wax dañ koy féret ye ay man nan na fay ferit ba gañu xolofu bagage wa mako mom jibi yoy dañ koy ferit ferit une semaine bi nga koy def de nga dañ koy ferit xamna dañ koy dajju dugalat ko carton yi la fu joma carton bi ben mi lay fe mo wan ko xalé dañu changer marque bi dama defarat ay carton yu jek waaw fu xolo la ko sobi fu
Je suis là. Logo yi may jaay sama sag yi dafa rafet fo joxale ma yele ñi def bigi jox ma li ñi defare bigi mi ngi ne mbuss mi la mam jaay ça va comment tu vas xam ngeen fi mam jaay ça va la mam jaay l'international comment dirais sama chacha yi rafet na nak sa sa yi sama logo la mu dëng ci mam jaay ça va ala ma won len sama place ñu liggéey fiñu tek biggi walan ñi bindu commande moy ñi nga xamni ñom ño nekk bureau ba di bindu commande wa bureau sen commande sen biggi fi lañ koy tek légui xala ci kala xalé bu rafet bi ban la ay wa ki man la travail mama fils de mama xala li la défar pour wa place di ci tek sen biggi ni rek lañ koy tek ni ci sen biggi ñu tourner dima gis suñu rombé dima gis ay dé ni yow sa ba sama dañ ko dugal fu li ma foula fu gis nga passeport sama passeport fi la ko def légui ci logo mam jaay savon yi passeport bi ni la ko def sama passeport man a fou leena xang fou dafa soxor neena mom du jël passeportam diko dougal fi di jakarlok sama kanam gu ñame gi ya wax lol passeport ya nam sax sunu passeport fi lañ koy dougal yow xolal mu neex la fi ngay def sa passeport mu nakari la fi ngay def sa passeport ndax li entreprise la te entreprise be la yob kon sa passeport dang ko wara def fi pour bo ñewete aéroport ni rek ngay def yu ba la nga jaar ne pas ne entreprise mam jaay sa bon est ce que yaangi deg li ma lay wax sama employé ñep la yobu ñu tukki legui li mo leni duggal fo leen mënti dem bo leen démé ci chinois yi wala ngeen dem dubai ak fo leen mënti dem bo leen bañé ñu téelé ni rek ngay def passeport yi fo meunti dem ci adina bo bañé ñu téela défal fi sa photo chinois bo né ni wala foy tukki italy espagne foy tukki bo ki lan la bind ni ko déggu paradise barké khassida yi amin xolal yeen ñi tukki su ngeen bañé ñu téelé xam nga ñu ngi naan boy tukki da ngay jël persi def ko ci sa passeport bu len defati persi li ngeen di def so len defé ni xalé bu saf bi tuba bi ak ñepp ko reconnaître so len defé ni sen passeport dañ la nan duggal bi fu moko mom bi man mako mom yeneeni mi ngi feulé pour entreprise bi yépp bu ñuy tukki dañuy nan ni rek ni bo len ko defé ñom dañ la nan c'est mam jaay acha bien sorti boko wané dañ la nan ki mam jaay sa bo tuba bi jëpp ma xam italy xagn nañ ma seññel xam na ma maroc xagn man ma fepp xam nañ ma so bañé fu bo démé fenn ñu téela déggal sama ndigal soy jaarati ay da port défal ni so dévé ni ni l'arrêté ni da wogay té ni ni yoy dem mu ngoy duggé mom ngay duggé yow bo wané ni da ngay dugg so fa nekké nak di jaay bon ak wow ba dindi sama photo bi fou dinañ la téyé billahi dañ lay téyé amul xaaraba dem té ñew allo wa 30412 plafoné na dé bi la numéro mo lay jox 76
dédé bu jël 76 bi jëlal benen bi bu buñu def code marsa mi num tuddu 77 77 065 065 66 66 70 70 70 waaw bobu ngay jël moy 77 bi 065 66 70 66 70 ah wala numéro yi ñi défé ki yépp plafoné na moy dem syndicat nak ki do taw boy dem syndicat soy dem syndicat bo bañé boujumaani boujumaani koj la soy dem syndicat boy bañ boujumaani koj la nel ni li dalay mussel ci lepp fo xamni dang fa wara dem ñu lay téy yow foy dem xalaat ni bo fa démé boy dem di ñaani visa yobale ko du xabaat néna na bossam sekkumako ak yow dama la dakk yow leg do tout ki Sénégal da nga rew xabane nañ tuk nga ni ma dawuma yow di nga yexa genn Sénégal legi fofu rek ngay tok li nak mom so bañé policier japp la def ko sa carte grise dougal ci passeport bi dougal ci carte grise dougal ci carte grise bu la policier jappé ni rek nga leen def ñu ne lu demal ki da ki lamina ki so bañé policier japp la def ko ci sa carte grise nga def ci sa permis def ci sa lepp da di koy dougal def sa auto bu le policier jappé yow ni rek ngay def yaangi déggone way bob bul bind law be la bul bind bul yak sa pilim papa ndjay bob li lolo ko taxa juk su fekke da ngay dem Touba nga bëgga jaar Djumaaja laissez passer la né len entreprise Mam Ndjay savon da ngay ni won né len entreprise Mam Ndjay dañ lay bay nga jaar Maroc ñu bay la nga jaar Italie ñu bayyi la nga jaar Espagne ñu bayyi la condition do ci defal lu bayyi li xam nga lenn rek la mënut may sax xam nga lan la mënut wa duggal nit aljana li duggal nit aljana rek la mënul ndax photo bi bo xolé do dugg aljana ko bëgg dugg aljana bu yobu fa da buntu aljana lañ ma fa wara jugé té jugement buñ ma wara def aljana so dofé nak ba gardu photo bi né yow da nga bëgg bo démé mak so bañé rang wanel photo bi ni ak ni na ay wone dodé do wone ni rek da ngay wone entreprise bi da ngay neub fi ni ngay def naari ni nga léni def nga ni len entreprise ngité diiw bi nak wa dañ nan la Mam Ndjay nak mom mo wayon ki sama way bi nu tudde de sa ki way bob ma wayon way end bi ñom ay nar lañ alaam da way nar way end bi ma wayon photo bi da aljana rek la meunta duggal fu aljana way fo jëm bo bëgge deg bëgg palé jarita jari baban sa nan sa baba pare way bi dama ñëwaaté damay def spectacle wayat ko parce que dama ci djoum dama waro na wax siti tak tak way bi buma ñëwé damay defaat benen spectacle parce que dama djoum ci way bi ndax bamay way bi dama waro na wax siti tak tak siki tak tak siki tak tak siki tak jari vaban sa na nan jari vaban za na nan legi nak photo bi andi sa passeport mu dougalal lako andi sa passeport fa la ne fu xam nga yow da nga bari ci xaan photo bi dang ko dara fowé da li nga xay na xef tu wala way report na lañ ko won so démé fu ñu scanneré aéroport ni da ngay def porte yu bëkk yaay dégg aéroport wo munti dem defal ni porte bi day ubbeek lolu moko tax jokk lolu motax nga defar carte lolu motax ma defar carte defal na ci lu bari legi
bi waaw dinañ ko gis ci bureau Sonko Sonko men ci lay tek bi kemi dinañ ko gis ci jomay bureau jomay dinañ fa gis li ci lay def bigami ministère ci lañuy def sen bigi banque l'islam bi banque l'islam yi fa lay ligéyé li nga ko fa fekk dinañ ci def sen bigi bureau bo dugg Sénégal ding ko fa fekk fa lañuy def sen bigi jaay ka tu diw yi gëna mak yépp ding ko fa fekk dinañ fa def sen bigi parce que l'international la bo démé place Modou Sall Sall ngari lam toro bourou géré ding ko fa fekk kon donc li fepp nga ko wara fekk dina dék 2S dina ci may mère plaignant caisse dina ci may wa 2S TFM fo dem ci adina ndax li wourna Dakar international la légui ñi ci bureau bi jomay bu ñu ñibé dang koy livrer ba sam waye boy dem palé li ngay yob wax na la ko na garde rouge bo leen jouvé dañ lay door bal bo né ni dañuy té bal bi garde rouge do ko yobul sa bop rek yow la yoni yow la yoni su wala yoni bo exé ba ci ñom rek ni ngay def so défé ni da nga gis armée day wacc suma ko waccé suñu waccé armée so défé ni dañ lay xalal nga dem fekk jomay mu tok mu ni ko am mu ne la li xaar na ko ba sonno li dama ko xaar légui na bu ko défé day duggal conteneur bi ministère wa dik policier yi ba duma dem aéroport rek mu soné nak ñu né ki limu waxon fi demo dañ bëgg ko def gardage bi ba tek sa facile bi rek ma amé bi daan keng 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 dégg na buñ la waré japp bo waccé aéroport rek so loxo buy téké ci ci ki bi empreinte bi dégg na day yuux nan day yuux nit ñi xamni yow da nga def délit légui aéroport boy dugg fi ñi def cachet yi so démé di nga fa fekk limu dégg li fepp la wara tagge li ci lañuy def bigi est ce que yaane nga deg wa kay je vous aime yow nga innover nga innover amore man dama liggey man ci xanuma man nit ñe ma xamul rek wa yow xam nga ni man ci xanuma ci travailler ci travailler ay travail kep ko xamni mi ngi jaay di utiliser bic dina dugg fi effecture école classe bo dem ding fa fekk li Sylvain Asiek Sylvain Asiek yep Moussa Yeg yep li photo yi aljana rek la meunawul dugal aljana rek mo lu ci wor ah aljana mo wolu man ndax te nga meuna dug waye dal fi meuna limal ni yep dina fa dug waye aljana mom safara mom bo deme dina tege fofu ci kaw safara amna biir safara safara baga yu bu bo deme safara dal ding ko fa fek am ñu taxaw ni diko ambulance so deme safara ding ko fa fek nit ñi taxaw ni diko ambulance safara visita fangay ñom le bu ñew di ngeen gis ñu taxaw wé ko ay sax ñom ñoo ma nek sa sa fangay visita ak le bu ñom ñoo la nekkal safara ñom ñoo ma nekkal safara li fenn rek lañ koy jaay gratuit safara safara ba mo jaay gratuit safara bo debé gratuit la aljana mom gëw mo am fa photo bi parce que dañ la nane photo bi lim def lepp ci rew ah photo bi na taxawé ni détail yi indi ci rew détail yi mu indi ci rew bi ba paré yow da ngay ñew buntu safara def ni rek buntu bi ubbé ko so ñé taxaw aljana du ubbé ko na dañ la na to défé ni porte aljana da la nane jugement jugement ki problème dafa bari problème dafa bari mëno dugg jugement léena da ngay def safara rek safara ubbé ko légui nak photo yi safara la am safara la am xamna yeen ni koy jënd dañuy dem ba côté bobu rek
Fanjaye fa ak lebu ak visita Fanjaye mako fay jaar lebu visita visita moy taxawé porte 1 Fanjaye taxawé porte 3 lebu taxawé porte 41 la moy gëna xoot le mom safara bu metti bala jam Mansour bal de taxaw safara safara ki mais dina am ay partenaire fofu ñom fantumbu partenaire safara yi dinañ ko jaay ñom adjimas dinañ ko jaay ci partenaire safara bu fekke na da ngeena bëgg partenaire bu fekke da ngeena bëgg partenaire ngeen liggéey bëgg liggéey bu yebona ngeen téla inscrit ndax photo yi safara la am so démé buntu safara bo né ni rek porte yi day ubbé ko bo démé aljana bo né ni day bind jugement sa wa timbi ah wa kimbi de dina am ñu nek xana maam jaara rek lay tek aljana day maam jaar aljana bu ma la fa tege ci buntu bi rek nga mëna taxaw bama ñew parce que bo né ni dañ lay bindal jugement wa kim maam jaay xamni ñoo nom bur xadi lañ tuddu bur xadi ñu taxaw buntu aljana taxaw di ba xaar waki mam jaay bul xaddi taxaw aljana bul xaddi waki mam jaay la tuddé bul xaddi ñu taxaw buntu aljana nak yor photo yi def ni ñeneen ko leni xaar ñu ne jugement lañu xaar mu ñew yalla mu ñew rek nak porte aljana bi day ubbé ko suma né bay duggu rek jaay ko tuddu wi talal sen loxo no duggu yalla ne ma taxawel ni mané ko yalla duma taxawé mune taxawé ni ma taxawé ni nga gis jaay ko tuddu yépp taxaw na no duggu ali jaay ko tuddu yé bonne ku ci nek na génné sa kélé lima la mësa wax lépp nga tek ko mané ko dama doona ambiance yalla ni ki bu len ko top ci dara bay len ko rek mu dem ma and ak sama wañ jitt nak wa maam jaay sa moy ñu jitt le duggu lélé nak buñ togué bas yag rek dégg tanni biir bax té ñom fanjaay ak visita ta safara mané len xalé ma def séti ñima doon jaay lo ma ñew fekk ñun da nga dégg visita dima wo allo maam jaay ça va carte dafa manké fi safara dé allo maam jaay fanjaay naan allo maam commandel gaw carte dafa jeex fi bi safara da sabar gi lebu jeex lebu nan boy gain fo nek boy lima yoron yep jaana ko boy gain fo nek boy dama am ay commande ni dama len ko wara livrer boy tay buñ ko livrer wul du bax de ma daldi wote ñu ñew indil wa safara da fay tade ber suñu nan ko andak ñu andal lu la neex la regine xalé da def ni sen carte ay zat carte safara deulou di xel ni dootul am man ni ma lembe rew mi dem dama ro ben video ben xale bu jigen dal ne ki dañ ko wara tecc ndax ñepp noppal ne man dañ ma tecc ndax ñepp noppal ni ki ben nit nek ci TikTok bi lembe ko ba pare yeen setlu ngeen ben affaire lu am ci TikTok bi rek sama loxo ngi ci lu am ci TikTok bi rek soné yi ni rido bi rek di nga ci seen maam jaay sa bon sama yaay daal di may vocal ni ma ay man maam jaay di nga ma ray ana xamo bo joyon ni leg ñu baay la mais sénégalais ñoo bëgg kuy joy ku jërëm turu ñu ndaysan mais bo dëgëré ay met xana xamo li ma gëna regretter sama aduna xama kañ la joy bi ma joyon ay aéroport loolu lañu bëgg joy bi ma joy ak sama interview xa nga ay aéroport bi bama fa joggé rek lama guuy gi interview joy yi dess ci man ma koy joy joy yoy nonou ba tay mom la gëna regretter sama adna eh man ku yaakar ma joyal la nga teex mir bu bari pont joyaluma kenn suba ba jant so bu len nexé de len ma taf dima wax naka sudul nonou no rent bo reculer wu la boy reculer ni xana xamo sa faiblesse yi bëgg gis man vainqueur la nak yow tamit man vainqueur la bo walé ben signe faiblesse lol ndam la ci ñom man des fois bo amé lu wone xarita vainqueur budi ci feew wa yow fo man gis ni ma dara nakari ma ci adina ba pare xam nga lan mo gëna neex moy yiñ may wax moy yep la miñ ay wa du ngeen sétat yeneen moy yo len ma wax ay moy yi ngeen may wax dama ko miñ man amuma mo buma deggul fi ci TikTok bi
eh lima len waxon la len waxat gaynde la TikTok bi ma ngi mom ba je ti repose ñun suñu koñ amna sang sul moy jakkay sang sul ñu sang ma bama set dentima momay takale TikTok ala ngaw ni nga may yow ku ne jaar na fi ku ne akot bu ne star bu lay jaar na fi may yow ni nga mel na nit melul diran bi fi tok lu nit togul ni la sénégalais beugé dañ fi beugé wul nit lolu dañuy réni rek mais duñ bëgg mo ne nga da ngay camoufler nak mais lu nekk ci xol day fën ci kanam ñu bëgg day yag rek mais dañ koy gënné force do len mësa bëgg yu nga TikTok bi ma ngi mom ba pick ak pel fi lay doon tawuma yo ta tawuma lu melni talatay ne boy xob di waye di dañu bëgg ku ñu yërem man kenn duma yërem na xam nga lutax liggéey travail loolo ni wax ma tay looleen dem bay bëgg a wax ma tay looleen dem bay bëgg a xalaat ma tay soo leen nelawee ba yeew tànk boo leen teg ma tay boo leen naanee kaasu café ma tay ngeen naan kaasu meew ma tay ngeen xamp mburu ma tay ngeen def ci ton ma tay dara fregeew ma man sama yaay rek laa yërëm te sama yaay dara fregeew ko fa mu dékku de instant bi fii boofi nekkee fa ngay na ngoo dékku mo sama yaay da ngeen faa yow mënutuñ la wax mënu ñaaw sa diggante fu ñu lay wax ne ko faral wax bu nekk wax bu ñaaw xam nga loolu gën loolu dara gënu ko ñaaw ko lu ñu la waxaat wax lu mën a dérange sama diggante fu xaar leen ci lu ne loolu leen xalaat ma tay lu leen dem bay bëgg a xalaat ma tay fii lu ne am na fi gis nga loo xamul kañ lay jeex boo ci tolloo nay neex su ma neexee dama koy neexal ba mu neex dama fuuta sax ah le coup des apartis wax naa ko ba pare pare ko le coup des apa ba pare sa couple boobu dafa rafet lie man bu ma toyal man ba tey couple boobu dafa rafet couple boobu topal njool bi rek ñoom moo woon photo léegi-léegi topal njool moomu rek ba pare nak ñoom daal bëgg ñoom nga daa wax mu gaaw quoi affaire mu gaaw ba pare xaar nañ ci xaar lu ne nag mariage bu saf mariage bu soft mariage bu neex lu ma ci góobee gar ko ma tay ma tay ba tayaatoo lu ci xolo mina ko seytaane ma ne ko ba tay lu ma ci góob da ngay may door kenn duma door kenn duma wax lu ma naqari dara safuma dama ñàkk jom dara fregeew ma ngeen xëy di ma directal ma tay ngeen may wax lu leen neex ma tay mbëlé ma tay ma wax ko soo leen ma directé je ma fou ngeen wax ma lu ma naqari ma facc ngeen di wax ma lu ma gën a naqari je ma màkk soo leen ma waxee lu ma neex lu ma naqari safuma ma wow bët ma tay ba pare xama lan moo neex sama yaay nee na ma démb ma ne maam jaay jaaxle naa ci yow lu ñëw ñu dugal la ci ma ne ko maay noqas ma ne ko man mii maay noqas noqas bu saf sap bu fat trac ba pare Sénégal dafa neex yow lu ñëw yow loo wax wala lu détail lu ñëw trace la ci yow trace foofu ñu rog la ci maay suukar yow boo waxee sax des fois bari ñu panee la ci ginnaaw wax nga fi loo xamantene nii xaw ma benn image nga ni koo ci bar ba xaw ma affaire boobu noonu xaw ma ran te loolu mën na kat moom non quand wala dara li nga wax ji bu dee yow da ngaa am dégg-déggin nga toog nga xam ne kii wax yi daf lay wax mais foog ñu def ko benn arme de guerre foog ñu def ko arme bu garaaw te man yow koo ci bar ma yow xaw ma kuy koo ci bar ma ne woon naa waa mais Sénégal moo ngeen fokkal te bul wóolu koo ci bar ma mais teenuwaay samay xarit lañ nag waaw mais moo tax ma génn ne leen maa ngi leen di baalu àq
mais bu doon comme ñi ci wax ni je m'en fous hein mais dama xamni té noir daf leena metti parce que ku nek lool ku non lool bo amé dég dég dula metti wa xamné ki waxu daf lay wax wa mais ku nek mais détail mo baaxu dañu baay bi détail mais ku ci nek ak fi nga da ngay genn nek non amul tay bi ñu amul ñu soir amul moy wa gi tay di amna ben affaire mamou ndaw man jaay nek ci di drive TikTok da nga xol ci mom reference tay di day dem ay scene di dem di jëndi bagage yow deuyen bo toge xol ki ni mi dugg ko genn yow war nga mëna am xel bobu ne ki pourquoi pas ñun mi may jigen man tamit diimuma def ben commencer def commerce di dem scene di ñew di jënd ay bagage di jaay di def yoy da ngay di reference da ngay xol da ko kuy dem nga def ko reference sénégalais bëggu ñu ndanan déggo nongolo li mo wayon ndanan biscuit éwé jëf ci duni ndax xam la mo la bëgg tok di détail té lolu non barki détail du apporter la da man dama leena dépasser ci tok bi bo fi toké détail bi la fay par wér le temps passe té bis bu la xassaro bo bis dem na benen bis bi déllu ci bu xam lu muy indalé bo da ngay tok gis né mam jaay mu ngi fukki ci xol ci lolu nga def ko reference top ko ni ki dewen xana man nak gis na mam jaay mi def ni pourquoi pas deux dama pourtant yow nga devancé la jité do xana gisok barki dem ben borom soc pourtant mi ngi def lu graw mam jaay ay soc ci TikTok bi te 10 ans demi meuna indi leneen benen bagage na wax moy man mam jaay savon mi tok kenn duma ko xotal ci TikTok bi heure mo beugé direct damaay direct mo beugé ambiance damaay ambiance suma beugé kaf damaay kaf suma beugé retan damaay retan suma beugé direct damaay direct lu am nak ma tay wax rek ngeen ni def kenn duma dogalé duma door kenn duma dogalé ci adina duma door ma leen gëna rew bëgg bu yobé gënal sax ci doxé mba yow bo doxé ni face to face ngay dox ni neko ci bi ko def dara amul ku am fi taxaw né yalla ñu dogal sax alfa ni di la ko wax kon nak ku tok di wax lu la neex ci TikTok bi jamais faux mais bu ñakar loy dama ko wax jamais TikTok bi mom bo fi nekk mom xara lu ne Sénégal, c'est beaucoup de gens qui ont été en train de se faire. Ils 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 ont communiqué le bari. Toujours en train de se faire. Ils ont été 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 en train de se faire. Dernou lu raw lolou chaque chose en son temps chaque chose en son temps fu yang la xay tubab de man j'ai fait la bonne elle temps quand même elle sous ça c'est fait mais dañu may xel bo len ñëpp len xel bu di xalat tam di fu jaxal nga tay goor yalla bo xamanteni wara dem xol mu def tok nan day detail di wax ay carma kaabi xamoo kaabi to daw jambar ci goor Mami de vocal nama, Mami Evans. Mami Evans, mon bébé, comment tu vas? Ça y est, on a 15 000 déjà. Fauteuil, il n'y a pas de réunion de Khalis. Il n'y a pas de réunion de Khalis, il n'y a pas de réunion de Khalis. Il n'y a pas de réunion de 500 000. Il n'y a pas de réunion de téléphone, il n'y a pas de réunion de plus. Le bureau, c'est mon équipe, il n'y a pas de réunion de sama dom ji ci lo nek na mu nala ma lay yu na xasi nga commencé ñawi bo paré rek ma lay waaw waaw wa bi ni amna ko de amna ko ma la fenn li ko polé pochette bi dina rafet de légui kon direct bi ñu dag ko wala bok wala ñu waxtaan ba ci karam wala ñu ambiance ba ci kanam mané ko mbara ñu ambiance rek rew ma daanu fofa toj li ñaata la ay ay ci 3 ans
non non dama bëgg yonne tailleur bi yow tamit ñu ngi kiré xaalif bi dépp ay bamu bëgg ki sa bamu bay lu ñëw rek nga sadi lu ñëw sadi ah dama koy sanni fo worud demb amna ko ki nga capturer ko après nga demb amna ñu duggal xaalif duggalat ko di dama la xon do ko sa téléphone fofu ñu bolo ko ba kay ma téléphone kay sama yoy bi dafa para fo rek tamit xolu ku neex ke envoyé na ma passeport yi sa wa en ci jamm man la am ta ma ko add ci lo nek yaa ci jam 15 min lañ koy defare dang may envoyer sa photo ñu defaral la passeport safaray la safaray passeport la bëgg mané ko 15 min la may envoyer sa photo ak passeport bo lu ci bëgge cher 15 min la deng passeport safaray 15 min la ma defaral la 15 min ma defaral la sa photo 15 passeport safaray yani dëgg la kay man ci ci lo nekk yaa ngi ci jaam dama doon direct sank ba may woo soo kiiwee nga woo ma allo ba yaara ma waaye na ma ko bagaa ci dem waa léegi passeport ku ko bëgg rek dangay woote soo wootee yow ñu defaral la dégg nga ngi yóbbu sa bagage yi ci ji maam sunu waay la allo waa maa ngi ci jàmm bu baax yow sama bi yow nga moor ñoo ngi nii rek mooy loolu yow borom baax yow ñoo faar yow kenn du yow mais na ko waal gaañ waa lépp jàmm rek ñi ko dañu mën a wax rek di wax taalu ma leen sax maa ngi nii suñ ay sa moor après naa la jox maam sax ngeen dégg dañ sella Sénégal moo mel noonu dañu xëy di wax suba ba jant sow ko daa bi ñu def dëggal laa bi waa dama defaraat ay carton yu jekk waaw waaw fu xula la ko subi fu xula la ko subi xula la ko subi koo jaay bi waa da nga koy defal daal kaal da nga koy defal mbuus kaa mbuus la goo maam yaay kam kiikal la kii maam yaay sa moom salaamaaleykum sama xarit yi xaame ngeen boîte bi salaamaaleykum sama mbokk yi sama xarit yi xaame ngeen boîte bi c'est maam Ndiaye Sabu l'international fii laa ko defarloo logo yi may jaay sama saag yi dafa rafet foo joxaale ma yële yi ñuy def biggi jox ma biggi jox ma li ñuy defaree biggi mi ngi nee mbuus mi la maam Ndiaye ça va comment tu vas xam ngeen fii maam Ndiaye Sabu la maam Ndiaye l'international comment dire sama chacha yi rafet na nag sasa yi sama logo la am dëgg ci maam Ndiaye Sabu xaala ma woon leen sama place yi ñu liggéeyee fi ñu teg bigg bi xoolal ñi bind commande mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk bureau ba di bind commande waa biro seen commande seen biggi fii lañ koy teg léegi xola kiikal la xale bu rafet bi xale bu rafet bi man la aywa kii man la travail mama fils de mama xola lii laa defar pour waa place ba di ci teg seen biggi nii rek lañ koy teg nii ci seen biggi bu ñu tourné di ma gis suñu rombee di ma gis yaay dégg lii yow sa bakkanaa da nga ko dugal fu lii maak fuu la fuu gis nga passeport sama passeport fii laa ko def léegi ci logo maam Ndiaye Savon yi passeport bi nii laa ko def sama passeport man a fuu léegi na xam nga fuu dafa soxor nee na moom du jël passeport am di ko dugal fii di jàkkaarloog sama kanam gu ñeme gi yaa wax lool passeport yi anam sax
suñu passeport yi fi lañ koy dugal yow xolal mu neex la fi ngay def sa passeport mu naqari la fi ngay def sa passeport ndax lii entreprise la te entreprise bee lay yóbbu kon sa passeport danga ko war a def fii pour boo ñëwatee aéroport nii rek ngay def ne entreprise Mame Ndiaye Sabo est ce que yaa ngi dégg li ma lay wax sama employé ñëpp laa yóbbu ñu tukki léegi lii moo leen di dugal foo leen mënti dem boo leen demee ci chinois yi wala ngeen dem Dubaï ak foo leen mënti dem boo leen bañee ñu téye leen nii rek ngay def passeport yi foo mënti dem ci àddina boo bañee ñu téye la defal fii sa photo chinois boo ne nii wala fooy tukki Italie Italie Espagne fooy tukki boo kii lan la bind nii. ko déggu Pardes yi Barke Khassida yi. Barke Khassida yi Amine Amine xolal yéen ñi tukki su ngeen bañee ñu téye leen xam nga ñu ngi naan booy tukki da ngay jël persi def ko ci sa passeport bu leen defati persi lii ngeen di def soo leen defee nii xale bu saf bii tubaab yi ak ñëpp ko reconnaitre soo leen defee nii seen passeport dañ la naan duggal bii fuu moo ko moom bii man maa ko moom yeneen yi mi ngi fële pour entreprise bi yëpp bu ñuy tukki dañuy naan nii rek nii boo leen ko defee ñoom dañ la naan c'est Mame Ndiaye aca bien bien sorti boo ko wane dañ la naan kii Mame Ndiaye Sabo la tubaab yëpp yëpp a ma xam Italie xañ nañ ma Seigneur xam na ma Maroc xam man ma fépp xam nañ ma soo bañee fuu boo demee fenn ñu téye la déggal sama ndigal sooy jaarati aéroport defal nii soo defee nii. ni laa koy téye. ñii. doo koy téye nii. ñii yow ngay dem. mu ngi duggee. moom ngay duggee yow boo wanee nii. waaw da ngay dugg. soo fa nekkee nag di jaay bon ak wow ba dindi sama photo bii fuu dinañ la téye de. bilaay dañ lay téye dañ lay téye amul xaaral ma dem te ñëw allo. allo. waaw. 300 04 12 plafonné na rek. benn numéro moo lay jox 76. déedéet bu jël 76 bi jëlal beneen bi bu ñu def code marche bi nu mu tudd. 77. 77. 065. 065. 66. 66. 70. 70. 70 waaw. boobu ngay jël mooy 77 bi. 065. 66 70. 66 70. waaw wala numéro yi ñuy defee kii yëpp plafonné na. sumay dem syndicat nag kii loolu la wax. booy dem. syndicat. sooy dem syndicat boo bañee Boujoumani Boujoumani koj la sooy dem syndicat booy bañ Boujoumani koj la neel nii lii da lay musal ci lépp foo xam ni da nga faa war a dem ñu lay téye yow fooy dem xalaat ni boo fa demee booy dem di ñaani visa. yóbbaale ko. du xabaat nee naa na bosam. sequ ko ak yow dama la dàq yow léegi dootoo tukki Sénégal da nga réew xabaan nañ tukki nga ne ma dewuma yow di nga yéex a génn Sénégal léegi foofu rek ngay toog lii nag moom soo bañee policier yi jàpp la def ko sa carte à grise. dugal ci passeport bi dugal ci carte à grise. dugal ci carte à grise bu la policier yi jàppee nii rek nga leen di def ñu ne lu demal demal demal. kii soo bañee policier yi jàpp la def ko ci sa carte à grise nga def ci sa permis def ci sa lépp daal di koy dugal def sa oto bu la policier yi jàppee yow nii rek ngay def yaa ngi déggoon way boobu bul bind la ubbee laa bul bind bul yàq sa pilim. Papa Ndiaye boobu lii looloo ko tax a jóg su fekkee da ngay dem Touba. nga bëgg a jaar jumaaja. laissez passer la. laissez passer la ne leen ci entreprise Mame Ndiaye Sabo da ngeen di wan ne leen entreprise Mame Ndiaye dañ lay bàyyi. nga jaar Maroc ñu bàyyi la nga jaar Italie ñu bàyyi la nga jaar Espagne ñu bàyyi la. condition doo ci defaat la bàyyi. lii xam nga lenn rek la mënut. may sax xam nga lan la mënut. waaw dugal nit àjjana. lii. dugal nit àjjana rek la mënul. ndax photo bi boo xoolee doo dugg àjjana.
ko bëgg dug aljana bu leew bu faré la buntu aljana lañ ma fa wara juger té jige ma buñ ma wara def aljana so dofé nak ba gadd photo bi né yow da nga bëgg bo démé mak so bañé rang wanel photo bi ni ak ni na ay wone doode do wone ni rek da ngay wone entreprise bi da ngay neub fi ni ngay def nari ni nga leni def nga ni len entreprise ngité diw bi nak wa dañ nan la mam jaay nak mom mo wayon ki sama way bi nu tudde te sa ki way bob ma wayon way ende bi way ende bi way ende bi do ah ñom ay nar lañ alam da way nar way ende bi ma wayon photo bi da aljana rek la la meunta duggal fo aljana waye fo jëm bo bëgge deg bëgg palé jarita jari baban sa nan sa baba paré waye bi dama ñëwaaté dama def spectacle wayat ko parce que dama ci joom dama warona wax siti tak tak way bi buma ñëwé damay defaat benen spectacle parce que dama joom ci way bi ndax bamay way bi dama warona wax siti tak tak jari vaban sa nan jari vaban za nan legui nak photo bi andi sa passeport mu dougalal lako andi sa passeport fa la ne fu xam nga yow da nga bari tiaxan photo bi dang ko dara fowé da li nga xena ak def mo lay way report na lañ ko won so démé fu ñu escanéré aéroport ni da ngay def porte yu bëkk yaay dégg aéroport wo munti dem defal ni porte bi day ubbeek lolu moko tax jokk lolu motax nga defar carte lolu motax ma defar carte defal ma ci lu bari defar na ci lu bari légui bi waaw dinañ ko gis ci bureau Sonko Sonko men ci lay tek bi kemi dinañ ko gis ci jomay bureau jomay dinañ fa gis li ci lay def bigami ministère ci lañuy def sen bigi banque l'islam yi fa lay liggéeyé li nga ko fa fekk dinañ ci def sen bigi bureau bo dugg Sénégal ding ko fa fekk fa lañuy def sen bigi jaay ka tu diw yi gëna mak yépp ding ko fa fekk dinañ fa def sen bigi parce que l'international la bo démé place Modou Sall Sall Ngari lam toro bour géré ding ko fa fekk kon donc li fepp nga ko wara fekk dina dekk 2s dina ci may mère plaignant caisse dina ci may wa 2s tfm fo dem ci adina ndax li wourna Dakar international la legui ñi ci bureau bi jomay bu ñu ñibé dang koy livrer bosam waye boy dem palé li ngay yob waxna la ko na garde rouge bo len djouvé dañ lay dor bal bo né ni dañuy té bal bi garde rouge do ko yobul sa bop rek yow lay yoni su bo la yoni bo exé ba ci ñom rek ni ngay def so défé ni da ngay gis armée day wacc moko wacce suñu wacce armée so défé ni rek dañ lay xalal nga dem fekk jomay mu tok ñu ko am mune na li xaar na ko ba sonno li dama ko xaar legi na bu ko defee day dugal conteneur bi ministère wa dik policier yi mbaa duma dem aéroport rek mu sonne nag ñu ne kii li mu waxoon fi demoo dañ bëgg ko def gardage bi ma teg sa basi bi rek ma amee bi daan keñ léegi naa buñ la waree jàpp boo wàccee aéroport rek sa loxo buy tege ci ma ci kii bi empreinte bi léegi naa day yuux naan de yuux nit ñi xam ne yow da nga def déli léegi aéroport booy dugg fi ñuy def cachet yi
so démé di nga fa fekk li mu dagué li fepp la wara dagué li ci lañuy def bigi est ce que yaane nga dégg wa kay je vous aime yow ngi innové ngi innové amoré man dama liggéey man taxanuma man nit ñe ma xamul rek wa yow xam nga ni man taxanuma ci travailler tu travailles elle travaille kep ko xamni mi ngi jaay di utiliser bic dina dugg fi effectuer école classe bo dem ding fa fekk li surveillance yep musay yek yep li photo yi aljana nak la mënawul duggal aljana rek mo la ci wor aljana mo wolu man ndax te nga mëna dugg waye dal fi mëna limal ni yep dina fa dugg waye aljana mom safara mom bo démé dina téggé fofu ci kaw safara amna biro safara safara baga yobu bo démé safara dal ding ko fa fekk am ñu taxaw ni diko ambulance am la di so le safara ding ko fa fekk nit ñi taxaw ni diko ambulance safara visita fangay ñom le bu ñew di ngeen ti gis ñu taxaw wé ko ay sax ñom ñoma nek ak safara fangay visita ak le bu ñom ñoro nekkal safara ñom ñoma nekkal safara li fenn rek lañ koy jaay gratuit safara safara ba mo jaay gratuit safara bo debé gratuit la aljana mom gawuma mo am fa photo bi parce que dañ la nane photo bi lim def lepp ci rew photo bi na taxawé ni détail yi indi ci rew bi ba paré yow da ngay ñew buntu safara def ni rek buntu bi ubbeeku ay ñe taxaw aljana du ubbeeku na dañ la na to defé ni porte aljana da la nane jugement ki problème dafa bari mëno dugg jugement léena da ngay dem safara rek safara ubbeeku légui nak photo yi safara la am xamna yeen ni koy jënd da ngay dem ba côté bobu rek fanjaayam fa ak lebu ak visita fanjaayam mako fay jaay lebu visita visita moy taxawé porte 1 fanjaay taxawé porte 3 lebu taxawé porte 41 la moy gëna xoot le mom safara bu metti bala jam masul bal de taxaw safara ki mais dina am ay partenaire fofu ñom fantumbu partenaire safara yi dinañ ko jaay ñom adjimas dinañ ko jaay ci partenaire safara bu fekke na da ngeena bëgg partenaire bëgg liggéey bu yebona ngeen téla inscrire ndax photo yi safara la am so démé buntu safara bo né ni rek porte yi day ubbeeku bo démé aljana bo né ni day bind jugement sa wa timbi wa kimbi day dina am ñu nek xana maam jaara rek lay tek aljana day maam jaar aljana bu ma la fa tege ci buntu bi rek nga mëna taxaw bama ñew parce que bo né ni dañ lay bindal jugement wa kim maam jaay xamni ñoo nom bur xaddi lañ tuddu bur xaddi ñu taxaw buntu aljana taxaw di ba xaar wa kim maam jaay bul xaddi taxaw aljana bul xaddi wa kim maam jaay la tuddé bul xaddi ñu taxaw buntu aljana nak yor photo yi def ni ñu ne len ko leni xaar ñu ne jugement lañu xaar mu ñew yalla mu ñew rek nak porte aljana bi day ubbeeku suma ne bay duggu rek jaakatu duwi talal sen loxo no duggu yalla ne ma taxawel ni mané ko yalla duma taxawel mu ne taxawel ni ma taxawé ni nga gis jaakatu duwi yep taxaw na no duggu li jaakatu duwi ye bon ku ci nek na genné sa kélé lima la mësa wax lepp nga tek ko mané ko dama don ambiance yalla ni ki bu len ko top ci dara bay len ko rek mu dem ma and ak sama wa njit nak wa mam jaay sama ñu jit le dugg lele nak buñ toge ba ci yag rek degg tanni bir bax ca ñom fanjaay ak visita ca safara
mané len xalé ma dem séti ñima doon jaay lo ma ñew fekk ñun nga dégg visita di ma wo allo visita di ma wo allo mam jaay ça va carte dafa manké fi safara dé allo mam jaay fa jaay nan allo mam commandel gaw carte dafa jeex fi bir safara da sabar gi lebu jeex lebu nan boy gain fo nek boy boy lima yoron yep jaay na ko boy gain fo nek boy boy dama amus ay commande ni dama len ko wara livrer boy tay buñ ko livrer wu do bax de ma daldi wote ñu ñew indil wa safara da fay tade ber suñu nan ku andak ñu andal lu la neex la regine xalé da def ni sen carte ay zat carte safara deu lu diex xel ni dootul am man ni ma lembe rew mi dem dama ro ben video ben xale bu jigen dal ne ki dañ ko wara tecc ndax ñepp